li xew ci diggante murit yi ak gambien yi su gambien yi taxaweewul woon ni ñu taxawee démb ni kon murit yi dinañ leen coloniser comme ni ñu def sénégalais yi ndax dañoo coloniser sénégalais yi di fi def lu leen neex di wax lu leen neex fële ci ñaari tali jàkk ibaadu yi ñoom ñoo ko taaloon ci nit koo xamante dafa taxaw di leeral ci ñàkk julli ñàkk woor Baay Faal yi jóge foofu ñëw attaqué leen taal seen jàkk mujjul fenn ñu defati ko fële ci Jurbel jumaa imam Abdou Karim Ndour ñu demati foofu taal jàkkaam ba pare lakkaale tamit école am loolu moom moo waral jàkka ja ba ni may waxee yow yëguma fu mu tijjee état bi daf ko tëj ñu bokkaat ci tam loo xamante ni ñoom dañ koy def fii ci réew mi mooy di taxaw saraxatan nëbbatuwuñu làqatuwuñu di wax ne seen sëriñ yàlla la mu metti bépp jullit bu gëm yàlla naka noonu tamit di diir mbagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jël seen sëriñ di ko teg ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy metti bépp jullit di wax ci alxuraan lu leen neex di wax ne di ko tollaleeg seeni xasaayit wala sax di xasaayit di ko teg ci kaw alxuraan nga gisaat fi tamit ci ñoom koo xamante ni dafa jël kaamil teg ko ba pare joggi ko waat ci sëriñam ne du ko def dara mu metti jullit yëpp nga gisaat ci koo xamante ni fa mbon gën a egg fa lay def mooy lan ne sëriñam moo sàkk yàlla nga diggaat ci seen kilifa mu wax ne sëriñam moo sàkk asamaan ak suuf waaye da cee bañ a feeñ nga diggaat ci keneen koo xamante ni seen njiit la di wax ne keroog yowmal xiyaam buñ fa demee yàlla taxaw ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw ni mu wàcc leen fa dem ci sëriñam looloo ko doy mu metti bépp jullit kon li nga xamante ni moom moo war a am mooy que ne nit ñi dañu war a mànkoo góorgóorlu di dund alxuraan ak sunna ndax alxuraan ak sunna dafa am ay mbir yoo xamante ni yu bari daf koy def ci doomu aadama day tax nga respecté yàlla respecté yonent bi sallallahu alayhi wasallam respecté ku nekk nga jox ko ak xam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه
أولئك في ضلال مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأخلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها فبئس القرار.